far mu dag xiss gi ñoo jige balla gay seen ñaari la seen ñaari ciatu baram di laalante ku ne taxaw du xol sa borom aw ñu lew to placement de bras li xew xew quatre placement de bras du ko mat buñu ne tous nak buñu dégé dégol li ma la wax boy yottay ku ñame balla gay mo dax bu ri boy ñass mo da bañ nak bien vrai que balla gay da nan la def na lu nekk ci lamb way buñu ne balla gay dax bu ri boy ñaa yow waro ko nangu mais buñu dégé buñu défé placement de bras 1 2 3 am coup de chocasse gauche xex ba tijé chocasse gauche mom buy am balla boy ñaa lay day double ñaari gauche wala ben gauche lay indi balla gay ñaari ñaari droit lay xex waaw ñaari gauche droit lay xex waaw lolo lay daxé waye bu fatini bal boy ñaa remise direct lay xexé remise direct lay xexé bu faté lolo dé té remise direct bobu ah gaay xamné ko dama gëñ yoy xamné ko dé lo bëgg wax faté lolo dé lo bëgg wax ah ñaa mom boko jigé mom jël arrêt gauche té mu jël lu leer la wax nak